Amin ya rabbal alamin. La jaar ne ma ñaan. Waaw. Dëgg la waay. Wallaay dëgg la faal. Yo jël numéro ci Abdou. Waaw. Kii ñoo bokk yow. Ah, man maay caatu Yande Codou Sene commissaire mooy la kii mooy saa mooy caatu da ngeen ma fekk Touba dégg nga. Lan la xam nga damay def Jolof. Waaw. Suñu mënee ñu ñëw ma ànd ak ñoom ba Jolof ñu mën naa la. Non. Waaw loolu la waaw kon comme dégg nga. ndax soxna Yande Codou dafa am fu mu jaar ak Sëñ Ablaye Fall waaw sama maam suñu Cheikh Ablaye góor rek moo doon sëriñam waaye am na fu mu jaar ak Sëñ Ablaye Fall fonkoon ne Sëñ Mour Ablaye màggal ni ngeen def daana ko def màggal ci palanteer ba di siyaare Sëñ Mour Ablaye ak yaa Dibor. Waaw. Dibor sama kanam la. Waaw. kon su ñu ko defalee Sëñ Ablaye Fall Ndar. suñu yaay defal ko Sëñ Ablaye Fall Ndar defal ko Sëñ Mour Ablaye nga ñëw defal ma ko. xaw ma lu gën a rëy lii. mbégte mu gën a rëy lii. xaw ma ko. yéen maa bett waaye kon dinaa la reyal gileem. waaye nag damay dem dimanche. Waaw. sant le 9. Waaw. Jolof. Waaw. dañuy tàmbali tournée. Waaw. ngir siyaare taalibe bi Sëñ Mour Ablaye ak mbokk yi. Waaw. Jolof mooy néegu ndeyam nag. Waaw. dañoo dem fenn. Waaw. bu bëgg koo tàmbalee Jolof. dem fanaan Linguère. Waaw. jaar barke yi dem ci dëkkam ba mu sañ tuddee ko Ndar Fall. Waaw. bu leen ko bëgg maye. ngeen ñëw bu ñu àndal ñoom. samedi ak dimanche bu dimanche ñu ñaanal leen. dégg nga ma fekk lekk kóllëre gi ndax xam naa diggante bi. ngeen maa bett maa ngi nii bëgg a dem Njaaréem. bëgg a siyaare ci sama baay suñu Cheikh Jëm. te moo tax ma romb leen dugg ci néeg solo nga woo leen fii. waaye xam naa fi ngeen toll ci man. waaw ci daal numéro man maa des dina ku màgg des. waaw sama yaay dem bàyyi ma ak yéen. waaw Yéen rek laa yaakaar mosu waaw ak ma leen na xam màggal Touba maanaam noonu sonn si daal kon daan def ak sama digoo moo ma daan xamal ne màggal bi moom waaw kontaan naa de. magal gi saa wu ñëwatee dinañ fi fekk. Waaw li ñu gën a suñu mën a jóg. Bismillah. fa la ilaha illallah